borom Mbakke Kajoor ak guy mbind sant nanu bu wér sunu jàmbaar ja naar yaa Aminata Lo bi sant nanu ko bu wér moom Cheikh Mouhamadou Lamine te di ci jël àdduna seere ñoo ngi jël àdduna seere ni leen ñun ñii di ay taalibe di ay njaboot di ay jamaat ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ñoo ngi jël seere ni sant nanu bu wér borom Mbakke Kajoor ak guy mbind te di ko seereloo yàlla aywa ji ñun sànq bi mbokk mi waxee ni lu waay bëgg na ko fas lenn rek lañ doon ñaan mooy ak fan wi nu mu toll baax na waaye nañu gën a bëgg sëñ Bara bis bu ñu xëyee sunu tànk bii bu ñu ko tegee ci suuf bu dee am na benn jullit bu yàlla nangu ak njullitam ci kaw suuf na ci yàlla sukkandiku ba yokk sunu ngëm gi ci sëñ Bara looloo tax jëwriñ yuusu dafa bëggoon a bàyyi ba ci kanam mu dugal kàddu yépp ndax daa am yéene Cheikh Mouhamadan góor yàlla fekke kàddu yi waaye dafa am bis boo xam ne moo ngi kokki fii may wax ak yéen di xaar Baay Faal yi falan bàyyi ko ñëw te war a delluwaat te guddi gi sori na moo tax maam ni dafa bëgg yëkkati ay kàddoom santanteeg mbooloo mi wax ak ñoom ci jëmmi sëñ yuusu ji doog a yewee ko te lu mu fi gën a toog fële dañ koy xaar waaye ñoo ngi jiital ci nuyoo bi ginnaaw ba ñu nuyee ki nga xam ne mësta wuute fenn barab bu waay tànt te tàntal ko bu dee Ahmadou Lamine ma nga ca biir te danga ko fay yëg muy Cheikh Mouhamadou Lamine amul fu mu wuute ginnaaw bañ ko ci jiitalee ngir bëti baatinam yooyu mu ñu teg te ñu xam ni moo ngi ñuy xool amuñu ci sikki sàkka yaqin lan ci am ni moom Mouhamadou Lamine a ngi jàkkaarloo ak ñun waaye dañuy nuyu deretam yi ndax ni ma ko doon waxee wa ala alihi wa sahbihi mbokk yi ak àndandoo yi kon mbokkam yi nga xam ni moom mooy seen maam te ay sëtam moo leen di tànnal boppam Sidi Mouhamed doomam ji di Serigne Khadim Mbacke moom Sidi Mouhamed moom Cheikh Mouhamadou Lamine nekk ci sunu biir ànd koog Cheikh Mourtada Mbacke mii ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacke moom Cheikh Abdoul Karim dereti Cheikh Mouhamadou Lamine yi cëppeele ko ci seen jarbaatu bopp bi wala seen doomi bopp ji di Serigne Cheikh Bara Gueye mii ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar ngir jëmmi Ahmadou Lamine Bara ji ñuy xeeñtu ci seen jëmm yi ñun sëñ Bara la ñu àndal ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke mi ñu àndal mu bàyyi koo kokki ñëw ci jataay bi te bokk ci njaboot gi maam làmp nag day sant Youssou Lo mii ngir téem ngir jàppam te lii ma mat ci seere man ku dul sëñ Bara man sëñ Saliou Guèye mais keroog sëñ Xaadim dañoo dem ci kanamu sëñ Modou Bara sëñ Xaadim sama mag mu wax loonu ba pare ma estati ko kee am murit bu ni ma bu déwénee ci kanamu sëñ Bara ñun waa kër sëñ Bara yépp yow la ñuy jox suñu kàddu ga di ñu waxal bu ëllëgee ci kanamu sëñ Bara man mënumaa wax ci lu dul sëñ Bara ñun sëñ Bara kese lañ bëgg ñun sëñ Bara kese lañ yaakaar ñun sëñ Bara kese lan doyloo génn bëgg lan am ci àdduna te sëñ Bara lañ ko bëgg na leer ci kanamu àdduna waaye maam mii day sant yuusu mii te man ma mat ci seere yuusu mii barke Cheikh Mouhamadou Lamine Bara dana mucc dana wér fi mu bëgg mu àgg fa dana fa àgg ni ab jàngkat di mel bañ di ko naw dana ko mel ndax lu mu am moom mbaaxam moo ko may te loolu baas bépp mën nañ ci seere yuusu li ma gën a neex mooy dafa am lu sëñ ñaan ñaanoon sëñ Bara te yuusu doog amaa gis jikko jooju ci yuusu sëñ ñaan daa waxoon sëñ Bara ni ko damaa bëgg nga defal ma mbooleem ko sant Jóob na denc ak rëy daan ni ko ndax rëy day war a mbugal ñàkk rëy googu dañ koo gis ci moom xale bu ndaw mën na koy yendal fii
te teewul li mu doon na ko sukk du tee yóbbaale say oom gaañu danañ sukk seeni oom waaye seen xel yi ñoo ko moom dañ koy wëndeel mu wër asamaanu juróom-ñaar ñun ay aarif lan du ñu xam ay waa kër sëñ Baara lan siral maçon la ñuy jàng tëlsam ba ca nekk la ñuy sikar ay góor yàlla pire lan kon yuusu mii maam da koo sant bu wér te di ci jël àdduna seere li tax ñu di ko sant mooy jàpp gii mu jàpp sëñ Baara ci lañ ko njëkk a sant ndax ñun suñu jëmm yii ku ñu jàpp sëñ Baara rek nga ñu jàppe ñun kuy xool ci ñunu ñaar fukk doo ko am yuusu mii keroog bi mu bokkee boolee sa maam lamp mii ci bis bi ñi mu ko tudde maam ba suñ jon yàllay tey fépp foo dugg yuusu ma ngi fay fésal ni bis bi kat maam am na ci cër te maam moo ma wax man téléphone ni ma yuusu loo waxal ma ko ni ko bis bu mu mas a def ci sëñ Baara dana jàll waaye bisu renem bii dana xam ni sant na sëñ Baara te àdduna dana xam ni yuusu sant na sëñ Baara ma taxaw ci bisu sëñ Cheikh Baara Gueye bi am fitit ndax man li ma leen waxoon man toppee ma kenn ab juddoo ko taar wala yu mel noonu man ku ma gën a bëgg sëñ Baara yaay sama sëriñ man sama néew ci gën maa bëgg sëñ Baara rek man moom yaay sama sëriñ santal nu la neex jàngal aay yu la neex nekkal walliw del yëg ci asamaan si ñëw di wàcc bu ma xamee ni yow mi maa la gën a bëgg sëñ Baara barke Ahmadou Lamine danaa la wax sa wàcc waaye du ma sa morom ci baati barke sëñ Baara yuusu mii ma taxaw cantuk sëñ Cheikh Baara Gueye ni leen bisu yuusu mii dana saf sàpp sëñ Baara te maam lamp mii moo ma ko wax ma taxaw wax ko fa te yéen ñëpp seere ngeen ni bis bi ren la gën a saf sëñ Baara kon yuusu maam sant na la ba fu sant yam ñun ñii di ànd ak maam mii sant nan la ba fu sant yam bis bi mbokk yaa ngi Baay Faal yaa ngi fii oto bi ñu jëloon mu war a jële soxna yu cuurur ngir andi leen fii dañoo dem ba en dernière minute oto bi nanguwut a ñëw wor gaa yi ci jëmmi boppam Baay Faal yi oto bi leen naroon a andi moom tamit dafa def noonu gaa yi ci jullee timis ba pare la ñu doog a woote oto mu jóge Louga fekk leen kokki jëli leen lii moo tax mbooloom cuurur ma soxna yi ñëwuñu ndax oto bu leen andi lañu amul mais yàlla xam na ni fii dañ koo naroon a duy ba mu fees ngir jàpp gi nga jàpp sëñ Baara te nëbboo ko doo ci complexe doo ci seer sëñ Baara doo ci bandi nandi te ngi ci borom Mbàkke Kajoor gumbi moo la ko def barke Sëriñ Baara moo la ko def moo tax sant nan la ba fu sant yam ci kanamu àdduna sant nan la ba fu sant yam ñetti fan yi niñ ci doxe gis nan ko daaw ak ren doxin wi wenn la dangaa xëy ñëw ñu dikk baas bi kenn nekk gu fi nga ñëw taxaw danni jël micro bi toog di jàng ba gaa yi ñëw nga doog a wàccee njàng mi jox gaa yi ñu doxal loolu buñ la ci santul duñu gor te ñun ñetti fan yooyu xam nga ni moom la noo am bis bu ñëw ñu tër ci ñeenti nag tër ci giléem baas ci baas boo xamante ni si 50 mètres la sur 150 mètres ñu baas ko ci diggu cuurur mu fees dell tegu ñuy sées mbooloo mépp ci suuf lan toog mu fees ba kenn amul foo teg sa tànk ñun bis boobu lan am kon ni nga ci taxawee loo ñu maam luñ la defal fayuñu la sa bor lii moo tax maam ni dana ànd ak Baay Faal yi am na mbokk yoo xam ne Murtani leen waroon a ñibbi am na ci ko xam dañoo tase Touba ma ne ko saa yi damaa yàppoon ni dangaa dellu mu ni ma mënagumaa dellu bisu yuusu loo bi laay xaar ba mu jàll muy soog a dellu bu amul yàlla na ma Sëriñ Baara rekki ci payam bi te moo ngi ci jataay bi toog te Murtani leen jóge waroon a delluwaat am mbokk yoo xam ne bis bi da leen koo jaral Ndar leen jóge ñëw àndaat ak maam ñu ñëw dugg si ci bis bi ngir bis jaral gu ñu ko bis bi jaral te bis bi barke Sëriñ Baara Mbàkke nañuy dem nga xam ni li nga wax léegi billaahi wallaahi wa taala adduna sépp danañ seere ni sant nga sëñ Baara adduna sépp danañ ko seere kontaante gu ñu am ci yow mbégte mu ñu am ci yow moo ñu yóbbu ci bu ñuy xëcc di wax li ñuy wax leneen la Cheikh Abdoul Karim Mbàkke way juru kee toog moo ma wax ñetti fan ya ni ma fépp foo dugg sëñ Baara lay wax la nga fa war a wax fépp foo dugg sëñ Baara laan boo demee waxal lii kii ma jàpp ni loolee da koo déggul wala nu mu demee ñu toogaat maak moom bisu sëñ Modou Baara ba ñu toog bisu sëñ Xaadim Modou Baara bi ñu toog ci kaw ba yàgg mu ni ma sëñ Daam est-ce que yow daa nga waxee nii ci sëñ Baara mu ni ma déedéet mu ni ma dan maa yëgloo ni fépp foo jëm sëñ Baara la wax loo li nga war a wax loo fa war a wax sëñ Baara ko moo la ko wax loo kon sant nanu Cheikh Mouhamadou Lamine ci boole gi ñu boole ci bis bii baara yëpp sant nañ sëñ baara yi toog yëpp ñi ñëw ak ñi ñëwul ñëpp sant nañ sëñ Baara koo xamante ni si Baye Sall koo xamante ni si
36 la wàcc ab liggéey bi muy wàcc ab liggéey sëñ Muntaxa ñetti at la am sëñ Muntaxa 33 la feeñ jamono sëñ Baara 36 la wàcc ab liggéey bi muy wàcc ab liggéey sëñ Muntaxa ñetti at la am ku la mën a waxati sëñ Baara nee na nii ak nii ngëm gi waratu fi woon a am barke sëñ Baara waaye ñii toog xoola gone yi ñëpp ay tut tànk lan te ñëpp sëñ Baara la ñuy noyee xoolal jiw wii bu màggee fu mu jëm te waxuma la ci dañuy noyyee sëñ Baara yam ci de xasida sëñ Baara la ñuy jàng tërbiye gi sëñ Baara daan tërbiye mag ñi ci la ñuy tërbiye ci lan ñu teg di ñu tarbiye di ñu yéegee ci yàlla ba ñu xam yàlla comme na ko mag ña xame woon waxuma la tërbiye saayir yii liggéey loola ba sa doole jeex ñu ne la demal dana baax waxuma loolu jàpp jaam raxas xolam ba mu set nga marale kook yàlla borom Mbàkke Kajoor guy mbind mii moo ñu ko def ñun dañoo amatul kumpa ci yàlla coow li looloo ko waral ñun amatul kumpa ci yàlla dañoo xam yàlla dañ koy jaamu te duñ ko bokkaale li sëñ Tuubaa doon doyeb sëriñ loolu la sëñ Baara def ci ñun moo tax mënuñoo nite kuy xaar ñu nite leneen la kon maam zaay sant nanu jërëjëf Cheikh Mouhamadou Lamine sant nanu bu baax sëñ Sall addi sëñ Baara sant nan bu baax Cheikh Mouhamadou Lamine waxtaanun de kii lañ doon ubbil rek dimbali ma tuuti kii laa doon santal rek ay kàddoom barke Serigne Touba Mbacke bu ma tegee fii 16 jàkkaarloo mbooloo mii daanuma defuma dara di waxe sama teeyu bakkan di leen wax mbaaxut Serigne Baara gi da ngeen xam ne ba yàlla la lay dënd bi ba suñu joon yàlla tey ku mel ni naaru soxna Aminata Lo bi mësta ñëw ci kaw suuf. jërëjëf sëñ Dame Diop li nga wax am na solo fa tabarakallahu macha allah dama koy gaawal rek ndax diggante mam lamp seen mii taxaw ak sëñ yusuloo bax baxaa mat naa ci seede ndax ñoom ñaar dañuy fàgg teefub Serigne Baara waaye man sama jëmm ji ñu jàpp ñu ngir Cheikh Mouhamadou Lamine Baara mam lamp ñu ngi lay ñaanal suñu borom kattanal la defal la tawféex yow foofu laa yem ci yow dama lay ñaanal jëmm ji taxaw di sëñ yusuloo bax baxaa dafa boole ñett ci bis bi dafa boole xam ak xàmmee ak ràññee yuusuloo bax baxaa bu tàntalee Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké war naa mën a ne ndax kat ab sëriñam la maamam la waaye ñoo bokk benn maam sa yuusuloo bax baxaa mii taxaw daam isoloo mooy maamam daam isoloo moo demoon gànnaar jàngi ba nu may ko fi sërifum naa bu jigéen mu am ca Maxtar ak Omar sanc dëkk bii ñu naan lugaloo daam isoloo moom mooy maami Cheikh Lamine Bara Mbacké borom ngi mi nag Mbàkke Kajoor ndax daam isoloo na ma ñëpp toppandoo maa tàmbalee loolu na ma ñëpp toppandoo ndax yuusuloo bax baxaa yow boo demee kokki boo laajee jox la sa wàll boo demee guy mbundi boo laajee jox la sa wàll boo demee daaru xuddoos boo laajee jox la sa wàll waaye tund wii du lu ko fu la neex xandaalul sa maama saj dëkk bi ñu naan lugaloo maami Cheikh Lamine Bara ndax daami sa maam mooy maami Serigne Bara Mbacké mi nga tàntal daami solo moo jur maxtaaru daam mu jur Demba Binta mu jur Mërgu Demba mu jur Balla Mërgu mu jur soxna Isa Jey Lo mu jur Serigne Ngokki Njaga Isa mu jur soxna Xarim Maam Joom mu jur soxna Amit Lo mu jur Serigne Bara mi nga tàntal daami solo maxtaaru daam Demba Binta Alasana Bakay maxtaar Xuja Dramé Amaro Maam Jóob mbargaan Mariama Lo soxna Xuja Dramé soxna Faati Ale Lo soxna Faati Ale Lo moo màgg baax ñu yóbbu ko Touba jox ko sëñ Baara mu am ci sëñ Abdou Aziz Baara bàyyi sëñ Abdou Karim Mbacké borom Mbacké Baari bàyyi si Abdoulaye mee toog waaw jërëjëf sëñ Maxtaar xam naa ni lu la waay war a terale rek naa la ko terale ndax gannaaw yàlla dafa dogal bis bi daa am lu tax nu woote ko te daanaka jànkati xasaayit yi nga xam ni samay nawle lan te sama bis li may wax fu ma toll bu ma sañoon dana saf xasaayit sap te sëñ Lamine Cuun mee toog yàlla dogal ma def ko ci carte yi ndax nee naa la carte yi li muy rëy rëy turam moo ci nekk moom moo war a moo mën a animer cérémonie bi te sëñ Mahmadan woote na nee na mi ngi yegsi ci jataay bi léegi balaa yàgg te gannaaw xamle sëñ Baara lañ doon wax li ci sëñ Daam wax yaakaar naa doy na sëkk kon noo ngi sant sëñ Maam Lamp Seen bu baax a baax waaye maa ngi sant nag bu baax
Jibi Jàllo mi nga xam ne ñoo bokk koñ bi, ndax ku santul doomu aadama doo sant yàlla. Taxawaayam ci bis bi la ko war lépp def na ko. noo ngi koy cant goo xam ni am nag tàmbali waaye amul fu mu yem. yàlla dogal bis bi daaw bi nu ko jàppee nu yëgoon ni soxna Coro Njaay jong buñ ko ci décoré yàlla mën na koo defal ay tawféex. ñu yëkkati woon lu tudd ab kado jox ko ko. yàlla dogal bañ ca génneeg jàmm suñ borom suturaal nu jël ko ensemble mu doon député. loolee nag du sunu jëmm waaye darajey bis bi moo toll noonu ak kin koy defal. ren nag ñu ne gannaaw defaloon nañ ko Coro Njaay jong lu mel noona am ca, nu ne nan tàndatuwaat ba xam sunu borom dana defaat lu mel noonu. moo waral nu yëkkatiwaat ab kado ne danañ ko jébbal sëriñ Jibi Jàllo moomu. waaw bu kenn wax nag lu tax ma wax sëriñ, ndax ñun murit la sëñ Tuubaa tàggate ku ñuy wax sëriñ lan lay wax. bu Macky Sall toogoon fii sëñ Macky Sall lañ koy woowee. loolu nanu sëñ Tuubaa tàggate. waaw jubluwuñ ci dara nag. kon bu ko defee kado boobu la ñuy jox sëñ Jibi Jàllo rek. yow bala noo jàll sëñ Saaliw Baye Saaliw Gay Tuubaa Rité danaa ñëw ci moom bu baax a baax a baax. yebal na sëriñ Abdullahi Jàllo te buñ ca duggee sëriñ Gay sëriñ Jaw mi sëñ Mbàkke Jaw dana doxal bu baax a baax ci xasaayid yi. sëriñ Jiili Sekk moom it mi ngi fi. waaw nan ma dimbali rek. waaw nan ma dimbali rek nu joxe ko. xool ko ci biir foofu. xam naa dama bëgg mu joxe lii balaa sëñ bee ñëw. sëñ Bay kon bismillah. auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaan rahim. mbooloo mi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi nuyu suñu sang yu baax yi toog, mais ñun nag dañoo am bunt. suñu nuyoo dañ koy teg ci loxo Serigne Xaadim Mbàkke bu Sidi Ahmed Mbàkke mu jottali ñu ko doomu baayam yi fi toog. di nuyu Serigne Murtala ak Serigne Abdoulahat bu sëñ Abdou Karim. ñuy wax ne jëmm ji ñu fi yónni daf ñu fi yónni ci ñaari cër. ndax bisi njëkk mooy que ni yuusu jarbaatam la te digganteem ak moom ak waa kër maam Mbargaan yàgg lool. mu yabal ñu fi ñu ànd ak suñu rakk suñu xarit muy Serigne Ibrahima Gueye mii nga xam si digganteem ak Youssou Lo lu bari moom moo ko dox. mu am beneen cër boo xam ne si ñëwee na ko fi ñu tudde bis bi suñu waa kër baay Assane Thiam ñu ànd ak doomam muy Fallou Thiam mu ñëwee ñaari cër. parce que jibi nii buñ ko tudde woon baay Assane rek war naa tax mu ñëw, rawatina biñ ko cëralee baayam Assane Thiam ba pare cërale ko. kon nag dañuy sant sëñ Youssou bu baax a baax a baax di wax ni kàddu yi ñu jox ñu yëkkati ko. bu ko joxoon Serigne Xaadim Mbàkke wëllëreem bee rek doy na, mën naa wax ci turam. Ibrahima Gueye mii nga xam ne si aussi moo dox digganteem ak Youssou lu bëree bëri su waxoon moom it doy na. waaye Ibrahima ñëw ba pare def mobilisation bu am solo ànd ak ay mbokkam ay xaritam ay jigéenam ñoom ñëpp ñu ngi nee toog ci ginnaaw ñoom it ñëw ngir jëmmi bis bi ak jëmmi Youssou. kon nag kaddu yi ñun ñii di wax lott nañ ci di ko wax. dañuy wax ni lu ci dëng ñun la, mais lu ci jubit ndimbalal suñu borom la. muy wax ni Gànneel aussi di jigéen ju man góor di jigéenam mu ngi woon ci jataay bi, xëy na dafa jóg, mais jàmbaar la joo xam si daf koy jàppale. nee na ak doomam di Ousmane Diallo ñu gën koo xam ci Badde. nee na mu ngi gërëm waa koñ bi yépp, ndax fi lii nga def de defaloo ko kenn, moom nga ko defal. parce que boo defoon leneen wala nga woote leneen mu rus. kon lii nga woote di cant sëñ Baara, yàlla bu la kenn ëppale ci sëñ Baara ci barke Seydina Mohamed. ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jéggulu ci kàddu yi di wax ni nag lot nañ ci kàddu yi loolu, waaye nag xëy na sëñ Xaadim Mbàkke
moo ñu defal fasaaxa sax ba wax ji xaw a jub kon sëñ Xaadim ñu ngi lay sant bu baax di la wax yàlla bu la kenn ëppale ci sa barke sëñ Baara jërëjëf Mbàkke. jërëjëf sëñ Bay tubarkàlla kàddu yi rafet na lool macha allah lépp mat na yàlla na sama borom taxaw la sëñ Abdou Khadar ñu ngi lay sant bu baax ndax moom mi moog sëñ Youssou ñoo bokk télé bi te xam ngeen ni ab télé boo xam ni boobu ba léegi mi ngi ko def direct loolu lu kawe la lool ci ñun nii nga xam ne ñoo ànd ak sëñ Youssou bis bi sant nan la bu baax di la ñaanal sëñ Tuubaa gën a kaweel ba télé bi ñëpp di ko dégg ci àdduna bi ci daraje xasaayid yi Alaaji Papa Ndiaye maa ngi lay siyaare bu baax sëñ Ousseynou Gueye jànkër xasaayid moom tamit mi ngi nii egsi na léegi ñu ngi ko jox wàcc waayam baax di ko siyaare di ko ñaanal yàlla na àggale ci daraje xasaayid yi comme ni ma ko waxoon léegi la ma layti woo ni ma sëriñ bi mi ngi waaj pour ñëw jotaay bi sëñ Youssou nag moo sàkk woon ñi nga xam ne da leen darajaale bis bi sëriñ bi fekk leen fi ba ñaanal leen ndax sëñ Xaadim mii bu fi tawee sax dana matal waa kër sëñ Tuubaa gépp ndax sëñ Mahmoudan bari waa na foo xam ne du fa teew moom mii dana fa yowal mu teew fa wala sëñ Murtala mais kon sëñ Youssou cofeel gi ma am sëriñ bi rek moo tax mu am yéene yi sëriñ bi fekk fi ñëpp damaa bëgg a jox sëñ Mamoor Njaay ak saa mi nga xam ni Ndakaaru la jógee di ganuk jànkatu xasaayid mu barkeelu sëñ Youssou dani ma daa bëgg barkeeloo pare fekk sëriñ bi ñëw ñu dugg ci waxtaan wi mën a àggale cadeau yi nga xam ne moom la doon joxe ndax daa bëgg bis bi saf xasaayid baax a baax sëñ Lamine Thioune war def waxtaan wi mi ngi nii toog kon sëñ Mamor nga ñëw rek feeñe si yéene bu ko dee bu sëriñ bi ñëwee rek ñu mën a dugg ci loolu incha allahu rabbi bisimilah.